Hello everybody and thank you for joining your YouTube channel Jàng Anglais ci Wolof dikkaat nañ ak yéen tey ci beneen bind bu jëm ci communication maanaam dialogue wala waxtaan wu dox ci diggante ñaari nit loolu nag lim lay dimbalee rek mooy yow day fexe nga dëgëral sa communication maanaam booy wax ak nit ñi li ngay wax mu dëgër niki noonu tamit mokkal gi ngay mokkal waat yi ak kàddu yi nga xam ne moom ngay dégg daf lay gën a dimbali ci rapidité ci saa yoo bëggee wax anglais ay expression la yoo xam ni maanaam day nekk yu naan li naan prête à utiliser prête à être utilisé dañ leen ni fekk rek jëfandikoo leen ci contexte bi nag dafa jëm ci quelqu'un boo xam ne dafa xiif mu bëgg a dem xéewlu ji maanaam dafa xiif bëgg a dem lekki donc yan la war a wax yan baat la war a utiliser fan la war a dem pour lekki fan la war a donc lu mu war a lekk et cetera yooyu mooy question yi nga xamante ni si ni moom mooy sunu question conversation wala dialogue. I am hungry. I am hungry. Hungry mooy dama xiif. I am hungry. kon am nañ ko ci wolof ngir gën la ko yombalal waaye am nañ ko ci partie anglais bi ngir ngeen bàyyi ko xel kon fi day mel ne ñaari nit la kenn ki Xaadim la tudd moom la aji wax ji di waxal mu ne ko hello Xaadim, how are you? I am great. What are you doing? Nothing. I am hungry. Where are you going to eat? I am going to the Senegalese restaurant. What kind of meal do you prefer? Fish and rice. Fish and rice. Okay? kon gis nga hello Xaadim mooy na nga def wala asalaamaaleykum Xaadim. How are you na nga def wala noo def. How are you Xaadim na ko I am great. Je vais bien maa ngi ci jàmm. I am great. Okay, I am great wala I am good wala I am fine yooyu yëpp mën nga ko jëfandikoo wala I am okay mooy maa ngi ci jàmm. Je vais bien. What are you doing? What are you doing? lan ngay def nii maanaam what are you doing gis nga présent continu la utiliser mooy lan ngay def nii jamono ji may wax. Nothing. I am hungry. Okay, nothing. I am hungry. defuma dara dama xiif da ko gis xëy na mu mel ni ku xaw a yërëmtalu mu koy laaj mu ne ko dama xiif mu ne ko where are you going to eat fan nga bëgg a lekkee maanaam fan nga jëm. ok fan nga bëgg a lekkee pour faire simple fan nga bëgg a xewlu jee. I am going to the Senegalese restaurant damay dem ci restaurant Sénégal kon day mel ne dama ci jubloo waxtaane koo xamante ni si ni dafa nekk ci foo xam ni dafa am benn restaurant sénégalais bu fa nekk mu ne ko dama bëgg a dem ca restaurant Sénégal maanaam lekkuwaayu Sénégal maanaam lekkukaay Sénégal. What kind of meal do you prefer? What kind of meal do you prefer? maanaam ban xeetu palaat nga bëgg. ok ndab loolu liñ jubloo wax rek mooy ban palaat ceebu jën suppu kànja maafe shawarma wala spaghetti wala yu mel noonu kon what kind of meal do you prefer maanaam loolu kon mooy boo bëggee laaj nit ki ban xeetu palaat la bëgg. What kind of meal okay meal do you prefer mu ni ko fish and rice mooy ceebu jën. ok kon plat sénégalais kon day mel ne kon dañ ko personnaliser pour quelqu'un boo xam ni c'est un sénégalais pour mu gën laa jege nga gën a comprendre. ok nañ ko lire beneen yoon vite fait. Hello Khadim, how are you? I am good wala I am great. What are you doing? Nothing. I am hungry. Where are you going to eat?
I am going to the Senegalese restaurant. What kind of meal do you prefer? Fish and rice. Ok, loolu moo nekkoon seen bindu tey jëm ci dialogue conversation. ñoo ngi leen sant di leen gërëm di sàkku ci yéen ngeen bindu ci seen chaîne bi di jàng anglais ci wolof, waaye tamit di sàkku ci yéen ngeen bës ci cloche bi ngir di am bind yi ci nu gën a gaawee. Thank you very much. Bye.